Boy Jaxaw dugalal ma Boy Jaxaw Boy Jaxaw bul yàq affaire bi yow tamit ah borom classe bi waaw poul be wala ah poul be ci dëkk kii moom gars yi di la gis sama xarit c'est bon maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar damay xoj ah daf lay xoj waaw ginnaaw bañ sant yàlla julli si Seydina Muhammad sant suñu waajur di ñaanal suñu papa fu mu tëdd gënal ko fu mu jóge di nuyu assistance bi yëpp di nuyu promoteur bi di nuyu Alioune Seye di nuyu Modanta di nuyu képp kuy bëggee Youssou Ndour di nuyu waa Tëngéej di nuyu président écurie Lebougui gi Thialaw Diop di nuyu monsieur le maire Alioune Mar xam nga di nuyu Madiaye di nuyu Cheikh Kane di nuyu képp ku ñuy bëgg rek ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. waaye Lamine ñoo ngi lay ziar ginnaaw ba ñu sant yàlla di julli si yonent bi dañuy sant seeni ñaari waajur di sant gars yi fi toog yëpp muy presse bi di sant suñu papa yi toog di sant suñu champion bu mag bi Modou Anta di sant tamit Alioune Seye man naa ne depuis 3 heures ba léegi ñoo ngi fi ñu ngi toog di xaar mais sant yàlla rek xëy na léegi la suñu borom dogal ne léegi lay door a tàmbali ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant tamit Seck mi nga xam ni moom lañ fi àndal ak sama waa écurie école de lutte Samba Diaw di sant tamit suñu géwél yi nga xam ne tamit ñoo ngi si di def seen liggéey ak Fat Ndiaga maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp surtout Thiès gi ma jógee waaw. ñaata kawoo nga am yow. maa ngi si 7. 7 juróom-ñaari nit door nga leen di daal. kii da leen doog dóor mu daan wax na la ko sànq dégg na ko. waaw lamb la rek ñun moom ay xale lañu nekk ndaw dañuy liggéey bëre dóor lañu wax man damay bëre damay xeex. waaw loolu la ma yàlla bindee quoi. mais yow loolu lappataake la wala lan loolu la nga mën a dóor rek. non noonu la ma yàlla bindee man depuis temps booy la ba léegi damay dóor damay xeex. waaw dafa garaaw de am na affaire bu muy yor buy fecc Babacar bi muy tëral foofu xanaa dañ la koo tere loolu néew bi nga koy andi noonu nee na set kaa wala ndax néew ko néew dóor wala. waaw xëy na moom ñu muy dóor ñu daanu am man bokk man mbër laa waaw mbër laa non xam nga mbër mooy lan nga xam sa adversaire la man nga liggéey si loolu di sant tam ñi may jàppale ñëpp da nga sant ñëwal ci combat bi sa diggante kii ne nan nga fas yéene jëflante ak moom. waaw Lamine man ñëw naa si làmb ji def sumay preuve ñëw am jafe-jafe mais sant yàlla ci incha allahu rabi lépp lu ci war rek ñu ngi siy liggéey bu baax parce que coach ku mel ni Bolo ñu ñuy teg ay coono yu méttee te incha allahu rabi dinañ am ndam si kaw. incha allahu rabi dinañ am ndam si kaw. ba doon la mu may dañ la. non moom xëy na ñu muy bëreel la rek mais man moom ay dóor mu daanu sax yooyu kenn wér quoi du ma ko sax sóor. non man kenn mënu maa dóor ma daanu si làmb ji dama am ay mbokk. di nuyu waa Fayaako bu baax a baax. ay mbir la dóor mu daanu. di nuyu waa Fayaako bu baax di jël nuyoo di ko teg si loxo ay dara xam nga di nuyu ñi may ñaanal ñëpp. li nga nuyoo dimbali ma rek léegi dañ leen demee ngeen wax ba doyal moom nee na dafa am ay mbokk du ko muy dóor mu daanu. waaw man tamit dama am ay mbokk parce que làmb moom ñaar la rek dañ koy fay ma ku nekk dem seet ay mbokkam keroog suñu première face à face dafa wax ni du dellu gannaaw. waaw. si ngir jëm Serigne Touba rek na ko dëggal. laaj ko ndax di nga dellu gannaaw wala jóg nga ci. suñu première face à face dafa ne du dellu gannaaw. waxoo ko muy nii kay. ma ne ko si ngir jëm Serigne Touba na dëggal loolu ba mu dellu gannaaw. waaw Lamine yéen ñi nekk si làmb ji yëpp kan moo ma mës a gis ma dellu gannaaw
wala nga nit woo ma si xeex ma daw na ma wax kan la yow la loolu yow laa koy laaj kan moo ma mos a woo si xeex ma daw. xam nga lan moo ma gën a nekk si combat dafa bëri suñu buntu kër mbapat boobu ñun xaajuñu sax bay dugg si làmb yàlla xam na ne ba muy bëri moo danta boobu toppatoowuñu làmb sax seetaan sax defuma ko kon donc moo lay wan ne moom mi Youssou Ndour bu démb doon tay doo jël avance bi wallaahi bu démb doon tay du ko jël. man leeral benn affaire rek ñoom moo daan dañuy suñuy grand lañ dañ leen fekk si làmb barki alxuraan dañ leen fekk si làmb mu nekk champion kii dañ ko fekk si làmb ba may bëre moom moo ëpp expérience moo ma mag billaahi wallaahi. léegi nag kii ëpp la expérience est-ce que moo la mag sax. kon looy def ak moom. non yooyu moom garaaw moom daal du nee na ma dëggal sama bopp man xam naa ne man du ma reculer man moom du ma reculer te amul lu may moytu si moom Lamine damaa nekk si loxo yu wóor te kii bu bés baa lay comprendre bu bés baa lay comprendre. waaw baax na mais en tout cas daal benn baat doo laa koy yóbbante na liggéey quoi waaw loolu dong laa koy yóbbante ñun ay ndaw lañu xëyuñu gontu ñu làmb mooy suñu métier man defuma dara xëyuma gontu ma damay xëy dem entraînement lekk ba suur nelaw bu ngoonee ma tegaat ko si. lan ngay wax waa Thiès ndax dégg nga Modou Anta sànq li mu wax fii yéen a ko gën a mën a wax yéen ñi dëkk Thiès lan ngay wax waa Thiès si combat bi nga xamante ne am nga ko Modou Anta mii am ko. waaw loolu moom balaa ma see jug moom damay ñaan suñu borom mu defal Modou Anta ndam lu rëy ak Serigne Touba bu fekkee benn ndam mooy am sa bés boobu yàlla na ko suñu borom jox moom mii. barki maam Serap Fall Thiès gi yëpp. dañoo war a jug jàppale seeni doom ñun dañoo bokk ci làmb te wallaahi azim dinañ xam ne waa Thiès dañoo bokk ci làmb te dañoo jug pour wane suñu bopp Lamine du Youssou Ndour mii moom mooy téye waaw daa am si lu ma jëm kon donc moom du moom mooy baareel sama yoon. ñëpp a ñu fi di sant tamit président Habib Niang mi nga xam ne tey sama lépp moom la moo may jàppale ci côté gépp su ma amee combat ak su ma amul combat lépp moo koy def si man maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm gis naa lu muy daj si man waaw. ajo lan nga fa tënkee ñëw. li ñu wax waa Tëngéej mooy santaat bu baax waa Tëngéej di nuyu monsieur le maire Alioune Mar di ko wax mu jàppale di woo Ñaambay xam nga di woo Ñaambay bu baax di woo tam Paka Boy woo képp koo xam ne rek autorité nga Tëngéej ñu ngi lay woo nga jàppale ñu di woo tam Issa Mbaye xam nga di woo Madiagne di woo président garage routière bu Tëngéej Amady Sy Amady ñu ngi koy woo bu baax di woo chauffeur yëpp mbër sa ngandaay bi jaaxaluma loo gën a nganda mu gën a baax te wallaahi azim boo defee ne yaa ma ëpp doole wala yaa ma gën a ñeme wala yaa ma dàq bëre wala yaa ma ëpp fit da ngay nax sa bopp ñi mooy bëre yow yaa si gën a ndaw man loolu laa lay conseillé quoi boo jàppee ne nag amoo combat ba nga dem dugg si kalaaf jàpp ne da ngay ñëw rek xam nga faxas dem nax nga sa bopp yab na la de. nax nga sa bopp jël na yeneen ñetti combat. loolu liggéey doy ndax man maa ngi si loxo yu wóor di nuyu Madiagne bu baax seexal aw ma seen fay di nuyu waa diaspora bi yëpp maa ngi leen di nuyu ñoom Sow ñoom Ngañ Samba xam nga boo yi ne Espagne yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen nuyu di leen wax ne combat bi xam nga di si ñëpp jàpp di nuyu suma grand Mamadou bu baax a baax aw ma fayam di nuyu waat le président Amadou Sy di nga wax ne mu jàpp si combat yi di wax Ñaambay mu jàppale ñu bu baax a baax si ticket yi xam nga parce que tam nit ki jël xaalisam génn ko tëgg làmb kooku da si bëgg ay revenu quoi monsieur le maire Alioune Mar ginnaaw yàlla moom lañ am man nag yeneen maire yi doo ma demati si ñoom ndax chaque combat ñu woo leen te du ñu wuyu ginnaaw Alioune Mar nag moo ñuy jàppale ñu sàkkuwaat si moom bu baax mu jàppale ñu bu ñu mënoon a jëndal sax 2 millions ticket sax doy wallaahi azim jaxaaw man amul lu may tiit si yow jërëjëf képp ku ne laan yaa ma man dalay nax merci. ñi la ragal bokk ma si yow doo loolu laa lay wax non yow doo ragal c'est bon jërëjëf.
leen daal laa xam ne moom suñu borom defal na ma ko góor gu jàkkaarloog man si biir géew di nga fa wane tàppet kooku moom maa ngi koy sante suñu borom bu baax ak ku mënta doon nag si àdduna. ku jàkkaarloo yow soo bi jikko. waaw. loolu yonte leen. waaw da lay garaam ndax bi ma jàkkaarloo moom dama daw man dama rigile laajal sa garaam mu ngi ni toog. jërëjëf ndax bi ma jàkkaarloo moom dama daw. non am na yeneen signature woo say bopp. waaw di woo waa Thiès gi yëpp di woo ku si mel ni président Habib Niang maa ngi koy woowaat mu jàpp si combat bi bu ñu amee combat da si sonn ku si mel ni Aziz Seexuna maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax Ba Jibi international maa ngi koy woo si combat bi Bafu collection maa ngi koy woo si combat bi ku si mel ni Pape Mori borom iPhone yi moom tamit jàpp na si combat bi lu ma soxla lu nekk moo ngi koy def maa ngi woo Pape Cheikh borom marché central borom dawalkatu Jakarta yi Lamine man maay seul mbër bi nga xam ne damay am combat di ko joxe si koñ man sama open press du ma ko yemale jaxaw dama koy tas bi waare jonkan naa ko may ñoom ñooy waajal open press bi ñoo ngi def lépp maa ngi woo Thiès gi yëpp ñoom grand lay seen grand lay saw borom la citadelle maa ngi koy woo bu baax a baax a baax di woo borom Jakarta yi borom voiture Youssou Ndour naa ñëw ñu waxtaan naa la fekk Thiès. yàlla na la yàlla defal jàmm. naa la fekk Thiès ñu gën a yaatal incha allahu rabbi kan ma fàtte. maa ngi nuyu sëñ Moussa Diop inspecteur des domaines bu Dakar di woo Iba Mar Diongo xam nga nekk si côté alimentaire di ko jàppale bi may ñëw rek nee na dina jàpp si combat bi bu baax jaxaaw dawoo sama yaram maa la daa ko bëri 10 fois. dinaa ñëw incha allah fekk la tënkee ñu waxtaanee ko incha allahu rabbi Père Thiam kaay fàttali ñu règlement yi. dafa kaawoo